bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokki daara ji ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp di ndokkeel ñëpp it ci gan gu màgg gu tedd gi nga xam ne moo nu dikkal di weeru ramadan yi di ñaan yàlla mi nga xam ne moo ko tànn rek màggal ko farataal ci nun ñu jaam ko ci koor moo ñaan mu defal ñu tawfeex ak ndimbal ak kàttan ba nu man koo taxawee na mu ko bëgg ak na mu ko gërëm rek na mu ko taamoo te mu nangul na ko ci ak mbaaxam. gannaaw nuyoo bi siyaare bi dama bëgg a tàmbali rek jataay yi nga xam ne daanañ ko amal ci at yi weesu yëpp ci weer wii muy ci bisi weer wi ñu ciy firi ay xadis ci xadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dañ daa def bis bu ne te koor gi moom mu xaw a xat ba bëgg a def bu ñu defee benn jël benn waaye nag bis buñ ci jël rek danañ ca firi lu mat ñaari xadis ba ñett insha allah. dañoo nekkoon ci téere bu Riyaadu Saalihiin di topp bunt yi rek bunt bu mu weesu jàll ci bi ci sës ba àgg ci baabu taxrimi zulm wal amr bi raddil mazalim. bunt boobu lañ war a tàmbale. bunt bu ne nag dañ ciy jël rek yenn xadis yi ci ëpp solo ndax bunt yi xadis yi dañuy nuroo moo tax ñuy tànn yi ci ëpp solo jàll ca bunt bu ci des. xadis nag lu mat a bàyyi xel la ndax mooy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi yàllaa ko tànn yónni ko ci jaamam ñi bu leen di bégal di leen xupp di leen jàngal di leen xamal yoon wi yàlla bëgg jaamam bi tege ci. bu ko defee nag moo tax lépp lu mat a leeral ci aw yiw leeral lépp lu mat a wattandikuloo na ko aw xeetam. kon xadis mat naa di topp mat na di bàyyi xel. bismillah baabu taxrimi zulm lii mooy buntu xaraamal tooñ wal amri ak digle bi raddil mazalim ci delloo tooñaange ya. bunt bii bunt bu am solo la boo xam ne fi jamono ji yëggit mat na di bàyyi xel bu baax. da cee bëgg jàngale tooñ ni ko yàlla xaraamale ak na mu araame ak gannaaw ba nga xamee ne araam na ba noppi bu fekkee am na ñoo xam ne tooñoon nga leen na nga leen war a delloo tooñaange yooyee. loolu la bëgg jàngale ci bunt bi. day njëkk indi nag laaye alxuraan yi nga xam ne moom lay dëgërale xadiis yi. qaala allahu taala maa li zaalimiina déet muy ñeel way tooñ ya min xamimin ci ab xarit wala shafiyan du caageenu aji tinoo yu taaw kook def na ko topp. laaye boobu ñu ci suratu Gaafir sunu borom dafa wax ne bu ëllëgee bis penc bi nga xam ne dañ doon tooñ ci àdduna duñ fa am benn xarit boo xam ne moo leen di taxaw wala di leen dimbali wala di leen tinu. moom daal faaw rek ñu teg ko ci aw yoon. wa qaala taala wa maa li zaalimiin déet muy ñeel way tooñ ya min nasirin ci aji dimbale
laay boobu ñu ci suratul Hajj suñu borom wax ne bu ëllëgee ñi nga xam dañ daa tooñ ci àdduna duñ fa am kenn ku leen dimbali man leen a musal ci mbugalum yàlla daal danañ ko teg ci aw yoon fayantoo ca moom waxan Jaabir xadis bu njëkk bi daa tàmbalee waxan Jaabir radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na taqu wattandiku leen ak zulma tooñ fa inna zulma naka tooñ zulumaatun ay lëndëm lay doon yawmal qiyaamati ci bis penc ba wattaqu te ngeen wattandiku ashuhha nay fa inna shuhha naka nay ahlaka alagoon na man ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu qablakum ci seen njëkk xamalahum yóbbee na leen xalaa an safakoo ci ñu tuur dimaahum seeni deret wastaxalloo te ñu daganlu maxaarimahum ya yàlla araamal ci ñoom xadis bi rawaahu muslim Jaabir yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne dee leen moytu leen tooñ ndax tooñkat bu ëllëgee day soppiku ay lëndëm ci bis penc ba xam nga sunu borom dafa wax ci alxuraan ne yawma taral mu'miniina wal mu'minaat yas'aa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim maanaam bu ëllëgee bis penc ñu gëm yàlla sunu borom da leen defal ak leer gu leer lool goo xam ne ci la ñuy niitoo ba tàbbi aljanna waaye nag ñi nga xam ne moom dañ daa tooñ ci àdduna ñoom tooñ yooyu mooy wëlbatiku nag soppi ko ak lëndëm nga xam ne duñ gis dara ci leer lépp day lëndëm këriis ci ñoom duñ xam fu ñu jëm ba far tàbbi ci safaan ba mu teg ci ne na ngeen wattandiku nay gu ëpp ak xër ci alali àdduna bu ëpp ndax loolu moo alagoon ñu leen jiitu woon ñoom nay gu ëpp ak xër ci alali àdduna bu ëpp di leen yóbbe woon ñuy tuurante seeni deret nga xam ne nit ki day àgg ci bu xamee ne bu tuuree dereti kii wala mu rey kii dana am alal mu daat koy jaral loolee loolu nag nee na ngeen ko moytu bu baax lay gii muy wax moom mooy lay goo xam ne dangay àgg ci bëgg alal bëgg goo xam ne dangay àgg ci ba faale lu xaraam ak lu dagan loolu daal moom lu mën a xew na ko am rek loo ko mën a wute rek baax na wala yonente bi dañu wattandiku la an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na la tu addunna giñ naa ne da ngeen joxe alxuquuqa xaq ila ahliha jëm ci seeni ñoñ yawmal qiyaama ci bis penc ba xatta yuqaala ba nga xam ne def na woo mat li shaati ñel gàtt ba al jalha bay aji ñàkk béjjën mina shaati ci gàtt ba al qarnaay bay aji ami béjjën xadis bi it muslim moo ko nettali abu hurayra yàlla ko yàlla loolee gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne maa ngi giñ ci yàlla ne xaq yi ngeen amelante ci àdduna da ngeen ko fayante boo liggéey daal képp ku amel xaq kenn giñ naa ci yàlla danga ko fay daal ne dama leen a jëllali yéen doomu aadama yi nga xam ne yàlla def leen a jox xel togg leen jëf waaye bàyyi ma yi nga xam ne sax amuñu ay xel yàlla togg leen jëf ñoom bu ëllëgee bis penc it yàlla dana fayantoo ci ñoom ba noppi door leen jëriñu doon suuf daa bëgg wax ne maandu yàlla day àgg ci bu ëllëgee bépp xar wala bépp nag moo xam ne daa amoon béjjën daal di mbëkk moroomam mu amutoon ay béjjën bu ëllëgee suñu borom da leen teewal ñoom bàyyi ma yooyee fayantoo ci ñoom jël ko amutoon ay béjjën jox ko ay béjjën mu fayu
ba noppi mu door leen a jëri na ñu doon suuf ne ko rawante nag yéen doomu aadama yi nga xam ne am ngeen xel yàlla togg leen jëf tere leen tooñ tere leen jël xàq jàmm loolu moom daa ko jël daa di giñ ne képp ku yoreel xaq kenn bu ëllëgee danga ko fay fa kanam suñu borom alhamdulillahi alkarim zil minan ala shikhali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim zil minan ala shikhali bi furudin wa sunan alhamdulillahi الكريم ذي الغنى